Baara man maay Cheikh Bara Ndiaye mënoon naa yem ci àdde yi bi ma sama taalibe yi doon jox mënoon naa yem ci ñaan bi ma doon ñaan ndax mi ngi doon dox mënoon naa toog ci télé yi di wax luy sànq sama askan waaye bëgg a yee sama askan moo tax sama wér-gi-yaram suuxe moo tax ma tàggali ko ak sama njaboot moo tax ñu tëj ma ci kaso bi man ak ñu mel ni man maay Lamine Niass yàgg naa ci kaso bi lool bokk naa ci ndaw ñuy dund marchand ambulant wuute xalaat ndaw ñuy jaar ci désert bi ndaw ñuy tànte Barça wala Barsaq dama jàpp ni war naa bokk ci ndaw ñu tabax réew mi loolu moo tax ma daan yee samay moroomi ndaw loolu moo ma dugal ci kaso bi man ak samay naataango. man maay Nit Dof mënoon naa yem ci sama musique comme rappeur yëpp ndax samay concert day fay mënoon naa yéeg ci sama kaw seen di gis li sama askan di dund ma di ko seen ba pare def patt waaye sàmm ay principe te bañ insistance loolu moo ma dugal ci kaso bi man ak samay nawle. man maay Ousmane Sarr kenn laa ci ndawi réew mi mënoon naa jël sama ndaw def ko ci leneen lu dul bëgg réew mi loolu moo ma dugal ci kaso bi man ak samay naataango bokk naa ci ay mouvement saa yu askan wi génne di ñaxtu dinaa bokk ak ñoom seen naqar. man maay Pape Abdoulaye Touré ba fii may wax ak yow maa ngi ci lalu hôpital tëdd dama dund agression bu metti te bëgg bi ma bëgg sama réew moo ma ko teg donte am naa ñu ma tane mooy ñun dóor bal ci bopp ak ñun dagg seeni cër ngir ay gaañu yu metti lii laay dund man ak sama ay nawle. man maay Bassirou Diomaye Faye sama réew moo tax ñu xañ ma liberté ci mbedd bi bëgg sama réew moo tax tey ma nekk ci kaso bi ñàkk liberté ci mbedd mi comme ni ñu ko defee Amidia comme ni ñu ko defee Fadilou Keita comme ni ñu ko defee Bilal Diatta comme ni ñu ko defee Abdou Karim Gueye gu xurum xaq comme ni ñu ko defee Cheikh Amar Diagne. man maay Walfadjri maa ngi dund coupure signal te maa ngi yor ay emploi yoo xam ne dama leen a war a fay ci li ma leen di fay ci leen yaakaar dundal seen njaboot te dara waralu ko lu dul baat gi ma doon baatu askan wi bët gi ma doon bëtu askan wi moo waral ñu teg ma nattu yi lii may dund néew na samay naataango yu koy dund waaye ma di ko muñ ngir sama askan. man maay Ousmane Sonko man maay nattu ci ndaw ñi tamit nattu lañ ci man danu may nattu ngir ndaw ñi di nattu ndaw ñi ngir man ñi tëdd ci kaso yi ñi génn àdduna ak ñi am ay gaañu dañu jàpp ni man maay condamné askan bi jàpp ni saa yu nu ma dajee dinañ tabax seen réew moo tax ñu condamné ma 2 ati kaso. loolu moo tax may dund coono yi may dund waaye ma di ko muñ ngir bëgg a libéré gi ma bëgg a libéré sama askan.